gis nga d'ici 2 ans 3 ans opposant da génn ci réew mi bëgg a wax sénégalais gàddu yet dàqee ji ko. patriote yi Thierno Bocoum mi ngi kaas rek ci garde à vue bi nga xam te ne def nañ ko Moustapha Diakhaté mais Thierno dañ lay ñaan rek répété ko li Moustapha Diakhaté wax répété ko rek bu dee naqari na la à ce point mais répété ko loolu moo gën. nga taxaw di ko ñaxtu di kaas nii comme d'habitude ku ñu jàpp rek nga taxaw di kaas boo paree toog sa kër dem football yi sañse def sa yenn vidéo yi dem toog da ngay ñaan émission Sen TV nga dem nga répété comme moom ni mu ko waxee nga waxee comme li mu wax nga wax ko rek amul benn problème jarul toog di kaas boo ko bëggee jàppale soutenir ko dëgg répété li nga xamante ni wax na ko loolu rek la quoi après mu jeex. am na ay rapport yoo xamante ni dafa war a génn ci nguuru président Diomaye rapport yi génnagul opposition bu bëri am na ñu taxaw di ko xaar di laaj rapport yoo xamante ni pour gestion nguuru président Diomaye bi ñu ñëwee léegi ay rapport trimestriel la je sais pas quoi mais da ngay dégg opposition sénégalaise am ñuy laaj rapport yooyu te ndeysaan bi rapport Cour des comptes bi génnee ak yeneen rapport yi nga xamante ni génn na fi ba tax ñu jàpp ci ay nit boobu ba léegi rapport yi ñu jàppee ay nit falsification yi fi am yëpp déggu leen ñu wax ci intéressé wu leen rapport yi nga xamante ni plus de 4000 milliards dem ñu ni Sénégal am na 18000 milliards de dette rapport bi génn Cour des comptes nekk scandale àdduna bépp di ko waxtaane déggu leen ci opposition sénégalaise intéressé wu leen léegi ñoom ñi ngi laajte rapport yu ñëwagul te rapport bi tegu ci table ji depuis plusieurs mois maintenant plus de 6 mois 7 mois mu nekk coow ci àdduna bi kenn mosu leen dégg ñu wax ci alors Sénégal bi ñu sàcc ñuy woo gars yi boobaak léegi ñuy wuy ci mosu leen dégg ñu wax te waaye ñoom ñi ngi laaj rapport yu ñëwagul di xaar rapport yoo xam te ni rapport trimestriel yi dafa war a génn boobaak léegi génnul lu tax génnul te ñoom rapport yi jot a génn mosuñ cee wax intéressé leen muy ay ñi ànd ak Bougane ñoom Thierno Bocoum ay juge dem caaxaankat yooyu noonu rapport la ñuy laaj te rapport yi jot a génn kenn déggu leen ci intéressé wu leen politique gu caaxaan boobu moo jeex Sénégal. patriote nañu concentré bu baax a baax ci liggéey am solo yi nga xam te ni gouvernement bi mi ngi koy def des fois ñu tardé suñu bopp ci ay futilité maanaam 90% lu baax li nga xam te ni gouvernement bi mi ngi koy def comme ni ko Issa Diène waxee 90% yu baax yi gouvernement bi di def dañ koy bàyyi fële di wax ci ay 10%. depuis des mois di wax ci 10% ay juum wala ay détails ñu ne ci ba fàttee 80 li ëpp ci li nga xam te ne ñu ngi koy def instant bi nii ci assainissement liggéey bu rëy ñu ngi koy def ci ndox mi ñuy yóbbu ci dëkk yi liggéey bu rëy gouvernement bi mi ngi koy def ci lu jëm ci affaire set après tabaski nga gis li SONAGED def liggéey bu am solo bi mu def Mabouba Diagne lépp luy engrais ak jiw gis nga les intrants ont déjà été positionnés dans l'ensemble des 14 régions maanaam lépp loo xam te intrant lu jëm ci jiw ak engrais gars yi 14 régions dem nañ ko ba ñu koy distribuer ci dëkk yëpp sans tambour ni trompette mais waxuñ ci ndax ñu ngi toog ci ay détails yu ndaw ay détails di tardé suñu bopp ba dëkk bi sax da ngay dem ba mujj gi doo comprendre ci yooyu lañ war a focus du ñàkk des fois nga gis loo xam te ne àndoo ci nga kaas ko benn fan ñaari fan et ñu concentré ci li nga xam te ne mooy priorité mooy yu demee nii liggéey bu am solo bi moo boobu def liggéey bu am solo bi nga xam te Cheikh Tidiane Dièye mi liggéey bu am solo bi nga xam te ne ministre bi yor affaire enseignement supérieur ministre de l'éducation nationale mi ngi koy def jëm ci examen yi leneen ak leneen yu bëri ñu ngi koy liggéey mais c'est day passé inaperçu ndax yenn yi tabaski bi liggéey bu am solo bi ci gouvernement bi def ci lépp nag ci prix yi tout dara amul benn prix bu flambé depuis bi ñu faloo ba léegi ñu war waxtaan ci yooyu yenn détails bu la naqaree ñu wax ci quelque temps et on avance. premier ministre congolais mi ngi Sénégal donc premier ministre Ousmane Sonko moo ko jëlee woon ci aéroport bu Dakar Yoff yegg si na Sénégal donc ci liggéey bu am solo boo xam te visite de travail bu mu war a def ak Sénégal. premier ministre Ousmane Sonko aussi mu war a dem Chine loolu yëg ngeen ko Chine nag mooy premier partenaire u Afrique maanaam mooy dëkk bi ëpp lu mu investir biir Afrique ak ay entreprises yu dul jeex Chine seen premier partenaire nag en Afrique di Congo bii premier ministre bi jóge muy lu am solo donc coïncidence bi am na solo maanaam premier partenaire u Chine ci Afrique Congo bii la Chine mooy premier partenaire u Afrique tam li muy développé li muy financé Afrique amul benn dëkk bu koy def Chine presque ay milliards lañu population c'est-à-dire ñoom maanaam bu ñu dematee ba déggoog ñoom yenn ñun ñu koy mën a exporter ñun maanaam lu sénégalais produire chinois yi mën nañ ko jënd te ñun lu ci bëri ñun ak ñoom dañ koo dund ci ay lekk ak yoo xam te ñun dañ koo am ñoom dañ ko soxla muy lu am solo dëkk boo xamante ni partenariat yi mën a si ñoom te Sénégal su ma juumul premier Ousmane Sonko dem bi fay def nii Afrique ci boppam lay représenté foofu en Chine Afrique la fa nar a représenté ci sommet bi mu jëm nii donc du loo xam te ni dafa tuuti xam naa kulina yi nag moom man ma leen yërëm te li ma leen waxoon laay waxaat gis nga d'ici 2 ans 3 ans li ma waxoon laa leen di waxaat rek gis nga d'ici 2 ans 3 ans opposant da génn ci réew mi bëgg a wax sénégalais gàddu yet dàqee ji ko. nekk fay werante rek di mbappi léegi loolu ak nit ñi niñ leen di coowee yëpp yow doo leen dem wuti publicité. est-ce que xam nga publicité lan moo koy. est-ce que xam nga publicité lan moo koy indi. fooy contrer ay nit du am publicité. YouTube gii rek booy wane ay xeex duñ dugal publicité. waaw.
léegi nag dama lay wax benn affaire ponkal mu toll ni TFM yaa ngi dégg nga bëgg koo yab ci sareet mënta ne ñoom nag dañoo bëgg a jël télé bi yab ko ci sareet. voilà ay nit yu développé ay dof la ñuy soxla ci plateau télé yi pour reetaanloo nit yi wala ñu tegal ay chroniqueurs yoo xam ni boo fa toogee su la wóoree ni seen chroniqueurs yi duñ dominer waxtaan bi duñ sawar a oo ñenn ñi. mais malheureusement Mouss télévision sénégalaise ñoom du ñu mës a oo la nouvelle génération. seen loolu plateau télé yi. ñoom du ñu oo koo xam ni nouvelle génération la tout le temps dañuy oo ñoo xam ni yàgg nañ ñëw ci plateau yi sénégalais yi xamee nañ leen. plateau télé yi du ñu mës a woo ñi nga xam ne tey jii mooy la nouvelle jeunesse. te pourtant jeunesse bu am xam-xam la mais malheureusement Sénégal noonu lay fonctionner Sénégal vedette la xam. mooy maanaam tey jii télévision yi moom boo tuddul diw wala diw rek duñ la mën a boole ci plateau télé yi. tout le temps rek dañuy oo anciens yi fi newoon jamono yu Macky Sall wala ñooñu la ñuy faral di woo teg leen ci plateau yi. ñu nekk di werante di débat mais quand ils veulent quelque chose de factuel dañ koy def mais aussi il faut rappeler que Ousmane Sonko dafa falu te utiliser wul média classique au début daan nañ ko invité Ousmane Sonko booy xool au début sax dañ ko daan invité ci média classique yi mais benn instant gars yi dañ ko supprimer parce que ku invité Ousmane Sonko ci sa plateau télé dootoo amati aide à la presse. moo taxoon ñu ci gën a bëri ci waa Pastef yi daanaka waroon gis yenn plateau télé yi quoi. donc on fait les démarches boo xoolee ñun suñu conférence de presse bi mais man bind naa par exemple TFM. mais tontuwuñu. mais après il paraît que am na ci ñenn ñoo xam ne ci ñoom dañoo bind ne pourquoi kenn waxu leen ko mais da ngay invité mais malheureusement mooy loolu quoi. mais bon on espère que mun na am changement mais ñun moom ñoo ngi fi. ñun ñoo ngi fi on est là on est disponible quoi. mais xam nga réew mi dafa am nu muy fonctionner. ay braloo la wala xamante nga ak diw donc loolu moo fi am malheureusement quoi. d'accord ok mais merci beaucoup et bon rétablissement. waaw yow bonne fête de tabaski mais tabaski foofu suba la wala. waaw fii suba la. kon ñun xam naa kon ñun moom kon samedi lay mën a nekk quoi. en tout cas Sénégal moom bu àdduna bi awee gauche ñoom nii la ñuy def. en tout cas Mouss dafa am balaa may daaneel dafa am loo xam ne bëgg naa ko jottali sénégalais yi. en tout cas damay wax jeunes yi en matière d' investissement nañu toogaat xalaat gis nga réew mi fu mu toll nii. investisseurs yi jeunes yi nañ xool bu baax calculer waat seen business plan xool ci lan la ñuy jublu. gis nga teen day am ay bët mooy fii génnee ndox. teen Sénégal jamonoy Macky Sall bët yam daan génnee ak teen Sénégal jamonoy nguuru Bassirou Diomaye Faye bët yi dafa ute. donc il faut que ñu identifier zone yi nga xam ne dafa c'est porteur. ñu jéem a xool naka la ñuy saisir opportunité yi. gis nga tey jii bi may voyager di dem Passy la dernière fois mais dama xool dëkk bi. agro business bi am na ci solo yu bëri donc di aux jeunes yi nañu lancé wu ci affaire agriculture beeg secteur primaire bi am na ci solo. voilà ak surtout ci commercialisation bi lu am solo la ndax béykat yi des fois dañuy béy lu bëri duñ xam ñu koy jaayee. donc tey jii nii jeunesse bi war nañ mën a teg ay plateformes yoo xam ne leen mën a permettre ñu teg ay business yoo xam ne wàcc sur le terrain dem seeti béykat yi xool naka la leen di dimbalee pour ñu jaay seen mbir yi. loolu tamit am na ay opportunités yu mag a mag yoo xam ne. ku ko saisir di nga ci mën a génn. mais formation bi vacances yi. góor war na maye lu mu dee formation même bu dee 20 30 wala 50 jeunes lay former ñu former leen ci yu demee comme ci domaine boobu nga nekk. waaw donc xam nga instant bi am na formation déjà ci affaire transformation. parce que jeunes yi bëri na ci ñoo xam ne tey jii buñ jàngee lan la ñuy conserver tomate naka lañ koy transformer. wala tey jii tomate bi na nga ko koy jëlee mu nekk tomate concentré. wala tey jii naka ngay séché ay produits loolu lu am solo. wala jën bi boo ko nappee ba pare naka nga koy séché naka la ñuy defaree comme fumier loolu lu am solo la. mais aussi tamit ça dépend yow mun nga béy lu la neex mais boo ko jaayul amul solo donc commercialisation bi lu am solo la. donc tey jii nii li nga wax mooy am na solo mooy jàngale naka la ñuy jaayee. naka la ñuy tegee ay plateformes yoo xam ne. Sénégalais yi dañ ciy mën a dugg di jënd te am na benn femme là bu tudd Khady Légume moo ngi def liggéey bu am solo. et je pense que yu mel noonu war nañ ci mën a am 100 200 300 400 personnes yoo xam ne ay jeunes la ñuy nekk dañuy dëgër bu ko defee nag kenn dootul jaayeeti soble. parce que tey jii da ngay gis ne kii sobleem jarul mais nga dox benn 1 kilomètre 2 kilomètres nga gis ko xam ne moo ngi jooy ne soble amul
mais ñaar ñoom dañoo dajawul foo ñu dajale leen. donc dafa am solo ñu teg aussi des plateformes de commercialisation. aussi tamit wàcc sur le terrain jàngal béykat yi le numérique. mooy ay formation accélérée pour béykat yi. mooy tey jii ay tablettes état dafa war a mettre à la disponibilité des agriculteurs des tablettes bon marché. ñu jàngal leen naka la ñuy manipuler tablettes yi application yi naka nga ciy duggee naka nga ciy ressourcé woo. loolu mooy valeur ajoutée dëgg-dëgg bii mën a tax béykat bi bu yoree application bi dina xam météo lii la. tey jii mais Mouss tey jii normalement gars yi ñuy seetaan mais tey jii 5 jeunes mun nañ teg business bu am solo xam nga mooy lan. mooy fexe marché yi chaque fois ñu am fa benn point mu am benn site internet boo xam ne mooy jël en temps réel les prix. tey jii normalement war nga mën a am benn application bu lay wax en temps réel su pomme ñaata lay jar marché Thiaroye ñaata lay jar marché Castor ñaata lay jar marché beneen marché wala Kaolack. loolu ay données yu am solo la yoo xam ne béykat yi ak sénégalais dañ ko war a mun a xam en temps réel te loolu lu mun a nekk la. donc foofu la liggéey bu am solo bi nekk ci en matière de digitalisation mooy mën a am en temps réel benn suivi bu am solo boo xam ne da ngay mun a xam ne lii lay jar kon boog yow kii investir yaa ngi koy orienté. mais tey jii il suffit que nga am sa benn page Facebook bu ndaw nga sponsorisé mais lu mu néew di nga am 3 ba 4 5 clients buy ñëw di jënd gars yi ñu ngi jënd donc digitalisation bi quelque part moo xaw a am tuuti ralentissement te loolu noonu tamit lu ñu war a remédier la moo tax dama ne waa Sénégal numérique il faudrait que ñu nekk à l'offensive. gis nga tey jii am na ay site internet yu tudd Fiverr. ay site internet la yoo xam ne avec $5 à partir de $5 boo ci duggee dañ fay fekk ay développeurs yoo xam ne dañuy teg ay application yoo xam ne da ngay tapé gars yi seetaan mën nañ dem après benn site internet la bu tudd Fiverr. foofu boo fa duggee sa projet boo ko amee da nga fay fekk ay développeurs yu fa nekk yoo xam ne boo ne man tey jii dama bëgg a defal benn application boo xam ne pour jaay légume la ingénieur yi taxaw ne man mun naa la ko defal léegi man lii laay lay laaj léegi site internet mooy superviser yow li ngay defar bu fekkee application bi mëtal nga ko da ngay fay site internet bi daal di bloquer xaalis bi di xaar yow mu vérifier xool ndax application opérationnelle ñu soog a débloquer xaalis bi daal di koy fay moromam. donc loolu potentiel yooyu noonu am na Sénégal mais maintenant il faudrait que ñu gën koo defar xool ñu koy boole pour comme ça sénégalais yi mën cee profiter. donc loolu tamit lu am solo la. jeunesse bi tam ñu jéem a approché wu 3FPT parce que mi ngi def ay formation yu am solo ci dans tous les domaines nag dans tous les domaines seen page Facebook boo fa demee rek ñu ngi def ay formation yu am solo di ko joxe état bu Sénégal parce que dañu war a former plus de 700 000 jeunes d'ici horizon je sais pas quoi mais bëri na am formation bi ñu ngi koy maye tout le temps am na jeunes yu ko comprendre ñu ngi dem di formé wu mais am na ñoo xam te ni comprendre wuñ dara dañ topp cité bi xam nga da nga nekk ci dëkk bi mais ni yow bokkoo ci dëkk bi sax da nga nekk ci dëkk bi defe ne lépp pour ñeneen ñi la quoi yow bokkoo ci am na ñoo bokkuñ sax ci ñuy dee ñoom pour ñoom am na ñoo bokkuñ ci ñuy dee ñeneen ñi ñooy dee ñoom duñ dee mais vraiment xam nga nit dañoo pour ñeneen ñi FPT moo ngi def liggéey bu am solo mais maintenant Mouss il faut comprendre que ni am na ci ñoo xam ne amuñ intérêt sénégalais yi ñëw laal ci financement yi de yow da nga mës a gis benn vidéo buy expliquer DER naka la ñuy amee financement DER da nga ko mës a gis ñi ñuy seetaan ndax mës nañ gis DER defar benn vidéo bu leer nañ en wolof. waaw sooy bu dugal sooy bu solution sooy bu Sanjoogu sama waa ji voilà ah macha allah sooy bu macha allah donc communication foofu noonu man des fois dama naan est-ce que ñi di diriger yenn institution yi jàppale jeunes yi est-ce que sawar nañ sax ci jeunes yi di leb xaalis. parce que tey jii boo xoolee Ousmane Sonko bi muy lancé projet Pavi 2 bii. lu toll ci 107 milliards de francs CFA. pour jeunes yu am moins de 40 ans ak jigéen ñi mais loolu ñëpp xaj nañ ci. mais Ousmane Sonko bi mu lancé loolu ba léegi da nga dégg ñu communiquer ne ku bëgg financement DER fii ngay jaar fii ngay dugg fii ngay aw lii ngay créer non doo ko gis de. dañuy bind rek te Sénégalais duñu lire. voilà non bind bi lañu war a bàyyi. bind bi lañu war a bàyyi man moo tax ma ne. xoolal opération tabaski bi fii tabaski bi ñaata jeunes ñoo ci mënoon am ay xaalis. financer jeunes yi ñu dem def opération tabaski dem Mauritanie lépp fa jënd fa xar ñëpp si waat jaay en moins de 2 mois nga delluwaat xaalis bi mais bëri woon na. tey jii ku mel ni DER mënoon a def opération tabaski boo xam ni bu la lebalee 5 millions wala 3 millions
nga dem def opération xar nga ànd ak ministère de l'agriculture et de l'élevage ñu accompagner la wan la fooy jëndee xar ba pare ñu jox la pàq boo koy jaayee nga jaay ñu récupérer xaalis bi delloo ko mais loolu da nga ciy génn da ngay xanaa xamoo ni muus fête yi am Sénégal durant l'année fête yi bëri na mais fête yi ay opportunité la war a nekk pour sénégalais fête bu nekk dafa war a créer ay millionnaires yu bees tabaski Sénégal ni ñuy dépensé nii normalement jeunes yi tabaski bu jotee war nañ mën a tabaski war na mën a permettre chaque tabaski rek mu am ay 100 millionnaires yu bees yooyu créé gàmm bu jotee mun nga créer ay 100 millionnaires yu bees màggal jot nga créé waat 100 millionnaires yu bees tamxarit jot nga créé waat 100 millionnaires yu bees loolu mooy maanaam défi yi ngay transformer en opportunité muus tabaski li ñuy dépensé ci xaalis Sénégal normalement flux boobu noonu war na mën a créer ay jeunes millionnaires yu bees mais ñun tabaski problème lañ koy jàppee ak lekk yàpp mais tabaski bu yegsee 3 mois à l'avance DER taxaw ministère yi taxaw ñu accompagner jeunes yi wax leen fan la ñu war a jëndee xar tegal leen ay point de vente fi ñu koy jaayee mais par force da ngay def bénéfice xar yoo xam ne yow yaa ngi koy jëndee 3 mois à l'avance 70 000 francs ñu jox la pàq boo koy def soo paree nga jaayet ko 150 000 francs mais boo ci amee 100 xar 50 000 francs de bénéfice mais tu t'en sors loolu xaalis la loolu tax ma ne la accompagnement dafa am accompagnement nag tey jii institution yi nga xam ne tey jii Ousmane Sonko day dem di uti xaalis di leen jox ñoom ñoo war a nag ñëw nag xool naka la ñuy expliquer Sénégalais naka la ñuy def pour leb xaalis bi mais gars yi doo leen dégg ci dara mais da ngay jékki-jékki dégg ñu ne da ngay jékki-jékki rek gis ñu photo ay nit di leen jox xaalis te yow doo xam fan la jógee naka la mais loolu tamit loolu wax dëgg fa yàlla loolu gars yi bu ci jógul dina indi ci problème parce que man wax dëgg fa yàlla damay fustiger ay institution yu mel ni DER defuñu benn effort pour wax jeunes yi naka la ñuy def pour am xaalis. communication bi fa des bu baax sax am ci financement yi amul même boo duggee ci seen site internet yi sax laa la wax. ay photo nga fay gën a fekk sax kaay information wala fi ngay demee pour ñu expliquer la fan nan ngay def pour déposer fu sori la lay nekk ci site internet yi. te xam nga Sénégal malheureusement ñi nga xam ne français ñi jàngul français bi dañoo bëri ñoo gën a bëri ñi jàng donc nañ indi ay jeunes. DER na invité influenceurs yi gars yi ñëw ñu wax sénégalais yi jeunes yi naka la ñuy def pour am ay financement loolu lu mën a nekk la. loolu c'est possible. tey jii avec 1 milliard tu peux aider combien de jeunes. mais tey jii boo jëlee ay yangoo chaque jour da ngay gis man gis naa ay góor yàlla yoo xam ne ay jeunes yoo xam ne dañuy liggéey ji am na ci sam benn gaañ boo xam ne poste lay liggéeyee day liggéey ji poste bu wàccee 17 heures. mu dugg ci yangoo yi ba 23 heures soog a nag dem tëdd nelaw mais kooku DER bu ko accompagner. wala FONGIP wala leneen bu ko accompagner ci benn 5 millions bu ndaw rek mais kooku day tax. mais avec 1 milliard ñaata 5 millions nga ci mën a mobiliser. donc tey jii dañu war a accompagner jeunes yi bu baax a baax tey jii man daal vraiment côté boobu daal dama gis ne dafa am benn genre boo dafa am loo xam ne am na fa loo xam ne vraiment on dirait que gars yi daal ba léegi côté boobu noonu il faudrait que ñu gën a wàcc sur le terrain quoi xool ni ñuy jàppalee. jeunesse bi mais tey jii Mouss boo génnee Dakar di dem Kaolack. gis na Dakar ba Caajaay àll gi yàññ la def àll ji kenn newu fa. pourtant suuf si boo gasee moins de 200 mètres di nga gis ndox mais dara y a personne là-bas. ñëpp ñoo ngi Dakar dankaloo. ñii di cag-cag ña doon béy sax seen dëkku taax yi léegi ñoo ngi Dakar yore seen cag-cag. donc tey jii DER on les appelle ñu wax ñu. naka ngay def ba ñu accompagner la bu ko defee nag nga mën a am ci financement yi. bu ko defee mais ñu dagg suuf jox ñu béy. ndax ñun bëgg nañ tamit xool tey ji naka la ñuy mën a accompagner bu ko defee ñu mën cee génn quoi surtout jeunes yi quoi donc foofu noonu moom laay wax ne côté boobu moom il faudrait que ñu améliorer waat liggéey bi foofu noonu quoi pour gars yi gën cee gis seen bopp. parce que jeunes yi ay jàmbaar nañu comme li nga wax sànq ci affaire site internet yi man dama gis ni Miss bi yor affaire microfinance économie solidaire mi ngi def liggéey bu am solo ci coopérative yi ak CPF yi man maa ngi doon xalaat pour waxoo ko sax pour que ñu créer ay jeunes ñu former leen ñu créer site boo xam te ne lépp lu coopérative yi di produire rek dañ koy fi dugal foofu pour jaay comme daa man ma nekk fii ma soxla woon dara ci sama gox ma dugg ci site bi mën ko commander sur place ñu livrer ma ko ma fay
ñëw nga fay est-ce que comme naa benn site de vente boo xam te ni juste pour lépp loo xam te ni coopérative bi ñu ngi koy produire rek boo duggee site boobu da nga ko fay mën a trouver mën ko jaay ñu wax la produit bi fii la jógee gox bii la lii ak lii ak lii c'est possible ay jeunes sénégalais mën nañ ko def suñu leen accompagner. mais loolu xam nga problème mooy lan tey jii da ngay jël ministère comme par exemple tey jii boo jëlee waa Sénégal numérique. foofu gars yi dañuy nelaw liggéeyuñu. parce que gis nga affaire yi il faut nekk à l'avance. maanaam boo nekkul à l'avance da ngay nekk en retard tey jii Sénégal naka lañ nelawee ba Yangoy ñëw créer fi application di doxal ñun ñu daw ci ginnaaw. Yangoy ay Russes lañu c'est des Russes ay Russes lañu dañoo nelaw ba transport Sénégal naka la mën a nelawee ba Yangoy yegg ci seen kaw. mais tey jii ñun aujourd'hui Sénégal manqué wul ay ingénieurs ay développeurs développement léegi yomb na intelligence artificielle yi sax léegi ñoo lay defal 90% du travail ñoo la koy defal. mais on doit mettre en place des applications digitalisation bi dafa ñu war a mën a permettre ñu defaat beneen boobu bees. mais tey jii ñun dañuy subir ba léegi te subir boobu noonu mooy problématique bi mais tey jii ministère de da ngay xool affaire agriculture bi bu Sénégal problème bi mooy les paysans les agriculteurs et les éleveurs n'ont pas de plateforme digitale qui leur permet de commercialiser. tey jii lu mel ni site bu mel ni Espace Dakar par exemple waroon na am bu mel noonu ci affaire agriculture nga xam ne yow boo fa duggee automatiquement di nga xam ne béykat bi kat lii lay jaay lii pare na sama tool pare na mais bu ko defee normalement Sénégal béykat bi waroon nañ dem ba nga xam ne béykat bi bu avant sax muy béy war na xam ñaata la ci am kan moo koy jënd ak kan la koy jaay xaalis beeg naka la loolu war na mun a nekk. tey jii nii. boo demee ay marché yu mel ni Noto mais foofu waroon na am des points numériques yoo xam ne tey jii ña fay jaay war nañ mën a am des plateformes yoo xam ne dañuy mën a digitaliser li ñuy jaay ba nga xam ne tey jii à travers une application di nga mën a xam lan mooy xew actuellement fële ca marché Noto mais y a rien. te loolu nag moo xew ci transport bi moo xew ci agriculture bi moo xew ci domaine yu gën a bëri mooy digitalisation bi mooy numérique bi comme li nga wax exploité wuñ ko. par rapport ak sénégalais niveau biñ ci toll sénégalais sori nañ ci xam-xam bi mais malheureusement yenn institution yi wala yenn organismes yi ils sont trop en retard ci sénégalais yi ñoo leen raw quoi dañoo nekk en retard trop par rapport ak sénégalais yi sax niveau buñ toll quoi te loolu nag malheureusement dafay yéexal liggéey bi. man day yàlla moom. ma xam la moom métti. waaw xam nga mënul comprendre franchement ba léegi dafa jaar dama gis naa keroog Famara sax def ko ci page TikTok comme di casse quoi. Orange Money instant bi léegi su ma jublu xaw ma dépôt xaw ma retrait dañ koy fayeeku nit ñi. dafa naa retrait la man comprendre gis naa Famara di ko kaas ak yeneen gain ma ne réew mu toll ni Sénégal ñun ba léegi amaguñ suñ plateforme d'échange boobu ñun ñoo ko moomal suñu bopp. gurul Wave di Orange Money ak yeneen yoo xam ne ñun moomuñu ko. liñ doon kaas ci poste rek ba léegi nii lu dama def poste finance boobu mun ñu def suñu application ñun bu ñu yónnee man léegi su ma yónnee tawa sama téléphone laa jël Wave laay dugg pour yónnee xaalis wala Orange Money laa dugg pour yónnee xaalis tap seen léegi ba léegi nii ñun amaguñu tey bu poste finance amoon tey comme Wave li mu def nii man du ma yónnee xaalis jamais ci ay Wave ak yooyu noonu loolu ñaata milliards la ci Sénégal di perte pourquoi jeunes sénégalais yi mun ñu organiser wu créer suñu plateforme bopp bu mel ni Wave wala Orange Money état Sénégal ana Kabirou Mbodj créé woon Wari un sénégalais nguuru Macky Sall faagaagoo ko ba léegi Wari la woon non. Wari loolu ñu mënoon ko sax jënd ci moom Sénégal mënoon ko récupérer état bu Sénégal xool nu ñu organiser woon privé yi jël ko pour que vraiment ñun ñu ci mën a tam man su ma yónnee Wave de sama xol day naqari Orange Money même chose ñun moomuñu ko lan moo tax état Sénégal ba léegi mënut a am plateforme boppam bu ñu yónnee di ci fay suñu courant di ci fay suñu ndox. di ci jaarale bourse yi di ci jaarale yooyu yëpp Sénégal ba léegi mënu koo am ni ñu tardé par rapport ak nguur yi fi jóge c'est extraordinaire ñii war nañ cee jóg jooni même bu dee buggaana ko moom war nañ mën a vraiment solution yaa ngi fi lan moo tax mënuñu dem lan moo tax poste au moins poste finance bi ñu dekkal ko non mais loolu moom ni mu la méttee sax man loolu la ma méttee parce que tey jii da ngay xool Wave par exemple ñi ko moom ay nasaraan lañu tey jii dañuy gis ne li gën a garaaw sax du sax xaalis bi fay transiter mais information yi ñuy am ci sénégalais seen comportement moo gën a garaaw ndax tey jii Wave quantité information bi muy am ci sénégalais yi loolu lu rëy la mais nag xam nga malheureusement Ousmane Sonko ak le président Diomaye ñoom ñoo ngi def lu ñu mën parce que bu dee uti xaalis la ñoo ngi uti xaalis
bu dee teg ay business ñoo ngi jéem a teg pour sénégalais yi doxal mais maintenant ñi ñuy dénk direction yi agence yi ñoom ñoo war a nag góorgóorlu quoi ñoom ñoo war a góorgóorlu. tey jii comme li ngay wax noonu tey jii mais DER wala ay FONGIP wala ANPEJ mais nañu financer jeunes yi ñu teg plateforme yooyu noonu. mais doo leen ci dégg doo leen ci man de musuma leen dégg ñuy accompagner ay jeunes pour ñu teg ay plateforme ñu accompagner leen man musuma ko dégg. jeunes yooyu ñu jàppoon ci kaso bi te waa Pastef doon fa jaarale seen xaalis ñooñu damay fàtte seen tur bi. mooy Kopar Express. Kopar Express mooy ñooñu ku leen jàppale ñu créé lii. ah oui non mais moom kañ moom te gis nga li ci gën a grave mooy xoolal application yi pour créer ko bëri laajul lu bëri lu tuuti la ay détails la xam-xam baa ngi fi xam nga li ëpp solo en matière de création mooy xam-xam bi d'abord xam-xam baa ngi fi moyen yaa ngi fi li ci des rek mooy accompagnement bi moo des donc foog ñu orienter ab accompagnement yi nii ñu comprendre ne gis nga secteur primaire bi am na solo de mais secteur primaire bi fan la amee solo mooy ci côté commercialisation aussi ndax tey jii boo béyee sa tool ba mu naat te xamoo kooko jaay loolu yàq la de des fois loolu mooy dal béykat yi mooy dañuy béy ba tool yi rafet mais bu dee côté commercialisation bi la foofu day am problème donc ni ñu investir ci agriculture bi noonu la ñu war a investir aussi tamit ci commercialisation yi te commercialisation bi digital da cee am solo tey jii bëri na fi ay jeunes yu fi nekk yoo xam ne jàng nañ boo demee université Cheikh Anta Diop ñoo ngi fene gàñ ci internet bi am na ay autodidacte yu fi nekk nañ dajale jeunes yooyu noonu xool lu ñu leen accompagner boole leen ak béykat yi ñu teg ay plateforme yoo xam ne dañu mën a permettre ñu commercialiser Sénégal di jël seen gars yi di ci gën a mën a gis seen bopp. application léegi nekkatul loo xam ni vraiment problème la application compliqué tul donc nañ accompagner jeunes yi ci côté boobu te loolu moom côté boobu moom dafa am retard boo xam ni dañ ko cee am te malheureusement vraiment côté boobu moom man dafa am naa ci lu ma métti daal côté boobu ci plan boobu quoi dafa xaw a yéex tuuti quoi. te pourtant les opportunités sont là chaque jour. nga gis ay opportunité yu taxaw mais ñi di joxe financement yi dafa mel ni que bëgguñu jeunes yi wala bëgguñu gars yi laal ci financement yi wala xaw ma daal lu mu fa demee mais affaire daal xaw na bizarre daal ni ñu ko bloqué nii. niñ ko téye nii. léeg-léeg da ngay ñëw taxaw ñu ne la 125 milliards joxe nañ ko mais malheureusement man de gisaguma. te dafa baax sax ñu wane nag muus. ñoo xam ne ci développement ci financement yi ci lañ tekkee quoi. mais merci beaucoup. waa jàmbaar jaar naa la di souhaiter bonne fête à tous di leen ñaanal tawfiq ak tabaski ak jàmm. amiin jaajëf Djibril jaajëf kontaan naa. 1er juin la ñu condamné woon président Ousmane Sonko ci affaire su ma juumul affaire Adji Sarr la woon le 1er juin. mu woote après nag ci la woote woon ndeysaan su ma juumul meeting bi mu defoon fële meeting bi mu defoon Kër Massar su ngeen koy fàttaliku amoon na est-ce que vidéo bi yéen a koy fàttaliku du naan pare ngeen soxna si laa invité ci digg bi borom yére bu weex bi daf naan vidéo bi yéen a koy fàttaliku jooyloo woon na ñu bëri mooy femme bii nii xees bi nekkoon ci digg bi Ousmane Sonko ne est-ce que pare ngeen femme bi yëkkati woon loxoom ni pare na ci meeting Kër Massar bi incha allah ngoon dina ñëw à 20h ñu waxtaan ci lii donc mooy femme bi. moom laa invité ngoon yi. naka ngay jàngatee situation bi tey ginnaaw bañ ko convoqué garde à vue. waa Aline problème Moustapha Diakhaté dafa mel ni fi ma gisee Moustapha Diakhaté ak fi nit ñi gisee Moustapha Diakhaté. bokkul daal ak ñi koy woo fi ñu ko gisee bokkul. Aline Moustapha Diakhaté bu doon li muy def nii entreprise la retraité na bu yàgg. am na wala amul tey bu demoon Sénélec du ran parce que kilifa léegi nga tëj ko pour lan. non du bàyyi maam la dañ ko war a jéggal yenn wax yi Moustapha Diakhaté laa wax de xam nga Sonko mi gën a mag ci gaa yi defe naa 74 la du dëgg Moustapha Diakhaté mun na nekk maamam. léegi xoola maam xam nga maam daawul tardeel sët quoi du noonu
mais léegi ndax waxi Moustapha Diakhaté man laa wax man su doon man la Moustapha Diakhaté actuellement du ma ko tëj. non xam nga lu tax du ma ko tëj Moustapha Diakhaté dañ koo xoole wax ji xoole wuñ ko âge bi. léegi da nga bëggoon ñu xoolee ko ci âge. âge bi waaw. non xam nga tey ma wax la benn affaire tey kullu kuy doomam rek yërëm nga ko. ok waxal. ci ni muy waxee ak li koy dal nii. li koy dal nii non ci âge bi mu toll ak kaso attanu ko xamoo nit ki est-ce que xam nga Aline Bakar benn nit du ko daw. ñaara koy daw. ndax lan. benn nit mu def Bakar. waaw léegi xoola tay jii boo ma doon lebal dara xam ne duma la fay est-ce que doo ma ko may. boo ma lay lebal su boobaa may def. waa léegi Moustapha Diakhaté li mu war a daw ba moytu ñi koy tëj comme du ko daw te ñi koy tëj daw ko. waaw ko comme li Aline Tine wax ne nañ ko bàyyi wax xalaatam. non 3e âge dugg na ko xaw ma 4e. kon mën nañu jàpp ne waxi Mame Boye la. bu demee Sénélec du rang ci âge tey benn entreprise fii ci réew mi mënatu koo embaucher. parce que âge na. léegi nag wax bi est-ce que duñ ko jàppee wax ku âgé. waxu Mame Boye. su doon man laa wax de en personne maam day bànneexu laa koy jàpp. voilà dama lay wax benn affaire tëj ko ndax am na sens tëj xoola moom dafa fu mu toll nii déggoo nee na buñ ko tëjee bu benn njabootam ñëw seet si ko xam nga lu tax war na la ni moom li mu warloo woon wàcc na ko ñeneen la war. moo tax mu ne bu kenn ñëw seet. dégguloo dafa waxaale boppam te yow comprendre loo ko la ñu bëri comprendre lan la wax. moo fa demee teggil naa leen bal naa leen joonee section. bu yoroon doom yu ndaw parental comme yow wala comme man dina wax loolu. xoola amul dara lu muy daw amu fi sama benn maam ndeysaan mag la woon quoi am suñu benn goro bu nekk kër ga mais tànk bi baaxul noonu quoi mais dafa xaw a reew mais day nekk di saaga nit ñi duñ ko laal ndax ni mu mel mais sama maam danaan ko soo waxee damay nga baal ma soo waxee damay jóg noq la bu ñu demee police yow handicapé nga man mag laa kenn duñu tëj yaa ngi may dégg léegi paa bi fu mu toll nii bu demee police lan la ko police di doyee ah soo ko bàyyee nii ban liggéey la mën ndeysaan Aline dañoo amoon suñu benn magum théâtre kat du ma tudd turam bi mu màggatee dafa doon feebar ba sonn mais bu feebaree ba sonn daf ma bëggoon waa këram dañ may woo su ma ko jëlee dugal ko ci benn théâtre rek bu théâtre yi wér kan moo mun Moustapha Diakhaté noppi dafa tàmm wax ba pare. kon tëj ko taxul mu noppi génn ko taxul mu noppi da nga koy jàppee waxu maam. xoola léegi ne ku xam na ma bindal ci commentaire yi ban entreprise lay dem mu embauché ko def ko lan. fii ci àddina laa wax de kan moo koy embauché bu ubbiwul entreprise su boppam te ba pare dangaa wax bu daw yaram bu daw sama yaram léegi xam nga lu tax mu ne buñ ko tëjee jéggal na ñëpp. waaw dafa xam ne dara warlootul dara li ko waroon am na ñu mu war mais ñi mu war la war a suuraale quoi xam naa ni mu dëkkal conseil yi muy joxe ci pénc mi ñooñu yittewoo nañ ko lool moom gisoo jógul sax pour jox leen ko. moom mii ah mais pour man boo waree dem ba foofu nga ne da ngay toog jéggal nga ñëpp say doom nga waroon a couvrir xëy na ñooñu da leen a defar ba ñu mat ba pare soxlawuñu ñoom conseiller moom. maanaam préparé na leen ci. non waaw ba pare boo waxee sa bopp ni boo demee kaso daanaka bu kenn ñëw loolu mooy wane ni fa nga nekk kenn soxlaatu la. est-ce que bëgg leen teggi coono rek. Aline boo xasee wala boo xasee mag loo wax ñu ne xeewi na ku yàkkamti teggi la xanaa am loolu ni ñu koy invité ci plateau yi loolu la defe
imaginel Moustapha Diakhaté bu tolloo woon ak ñoom Sonko âge ndax dina wax lii. d'accord pour yow bu tolloo nag ñoom âge du waxee nii du waxee nii. bu tolloo woon ak ñoom âge yor doom yi ñoom Sonko yor soxna yi ñoom Sonko yor est-ce que dina wax ji sànq xoola wax na wax bu bizarre boo xam ne kii Aline est-ce que xam nga booy dem mag ni nga juddoo noonu ngay dellu. noonu ngay dellu da ngay delluwaat xale doog a dem génn dëddu duniyaa. est-ce que xam nga Sénégal tamit benn affaire am na fi waxewu ma ko pour Moustapha Diakhaté Sénégal mooy réew mu xam ne mun nga dox bu yàgg duñ xam ne dox nga. dox bu yàgg te duñ xam ne. yow dox nga sa xam-xam mën na dem bu yàgg te duñu xam ne dem na xoola xam nga lu tax liy firndeel li ma la wax nii mbër mu mag boo fi gis fekk dóoruñu ko mu këpp di waaj a dee duñ na ko bàyyi dañ naan moo fi daanoon diw di lim Moustapha Diakhaté li ngay lim mu defoon ko ak nii du benn xoola li muy wax nii moom est-ce que xam nga baal ma ci wax bi quoi bëgguma ko wax parce que suñ papa la dafa am ay politiciens yu fi nekkoon mënuñoo fexe ba fer di nàmp rek Sonko feral leen boo feralee xale da nga koy bàyyi mu jooy. est-ce que ñoom nguur gi comprendre nañ loolu ko. non moo tax man chaque jour ma ne la waxewu ma ko pour dara bu ma gisoon jamaay dina baax wax naa la ko 1000 fois su ma nekkoon ci wetu jamaay Aline wax yu bëri jeex na. am na loo xam ne ci manière nga koy régler dafa am ñu doon nàmp te fer ñoom ñu ñëw feral leen. xoola kii Aline weer bii passé ñu wax yëpp ay 3e âge lañ. waaw. nee nga si solo daa saaga kël. waaw Abdoulaye Lam loo wax. waaw léegi. waaw léegi. li ma la wax ñëwul liir bu tëë fer nga feral ko. kon fer gi ngeen feral moo tax yooyu bari. Aline ba Sénégal di Sénégal ba tey ñuy gouverner gouvernement bu ñëw ñooñu ñu ngi ci. léegi nag génération bii ñëw pousse. non gisoo bitig yi dem xoola bitig yi nekk ci Sénégal demoon na ba piliyaan jaayatu fa am na ñu jëloon ensemble bu ko def xabru waaw léegi nag bu doon maay jamaay ak Sonko damay comprendre feral gi foog nga bàyyi ko mu jooy ba dag-dag yi après ci kanam dina noppi même bu saaga sax nga bàyyi ko mais boo ko toppee ba tey du fer da koy gën a may mu am. waaw bu jooyee nga nàmpalaat ko da nga koy feralaat. da ngay créé waat beneen kii ci moom. xoola booy chaque xam nga àddina chaque siècle dañuy compter ni nit ñi fi nekkoon jeex nañ yeneen nit a fi nekk. waaw mais chaque 100 ans téeméeri at nit ñi fi nekkoon dañuy dem yeneen nit ñëw. léegi ñoom ñaata gouvernement la ñu àndal. Diouf Macky Abdoulaye Wade. waaw bii mën da ne léegi nag dañoo bëgg a nàmpaat léegi boo leen tëjee nàmpal leen est-ce que doo leen feral. feral leen bàyyi leen ñu jooy. ñu jooy bu ñu jooyee après dinañ noppi. yàgg dañuy noppi. waaw léegi ñoom Sonko nag il faut ñu comprendre dañoo feral liir bu tëë fer. kon nag waxal gars yi nañ leen bàyyi. non waaw non xam nga chaque jour dama lay wax ne gars yi de bu ma leen jege woon am na yu bëri du nekk détail ci suuf lañ koy régler. xoola bu demee kaso amalu la njëriñ bu fa loroo tey day bokk dañ koy bind ci sa tur ku la bañ bu ëllëgee fa lay ci loolu lay wax parce que laa nga bañeel jar sa xeeb ku la bañ fa lay toog te su yàggee noonu yi bari. Aline bëri na lu ñu taasal njiit te du njiit bi du intention boobu la jëloon. Aline boo ko laajee aadam ëpp na juróom-ñaar fukk. waaw xam nga tey bu ñuy natt âge jullit 63 ans la yonent bi dund du dëgg
léegi boo ko laajee ëppal na 63 ans te mi ngi continuer di def leneen est-ce que duñu xool ci nabi feral ko moom comme nanguwul xool ci nabi voilà moom moo waroon a xool ci nabi dem toog nanguwul a xool ci nabi dem toog yéenay xool ci nabi toogal ko jarul tëj waaw Gana Messere xoola Moustapha Diakhaté man sama gis-gis jarul tëj d'accord yow jarul tëj jarul kii jarul sax xob kii na ko xaaral ñu garde à vue ko tuuti après libéré wax du ñëwee day waxaat xam nga lu tax dépasse ak yëpp waru ko waa léegi nag liir loolu laa la wax ma ne la liir yi ñu feral ñoom Sonko il faut ñu xàmmee liir yi ñu feral pour ñu bàyyi leen ñu jooy tuuti mais feral liir ne ko doo jooy non ñooñu nañ leen bàyyi ñu jooy en tout cas liir du téye di nàmp ay ati at nga koy boot bañ naan la sa doom ji léegi mu tolloog yow yaa ngi dégg ñu nga xëy feral ko dina jooy de parce que kenn ku si nekk ci ñoom xam nga fu mu toll nii lan lay wut fu mu dugg est-ce que moom la soxla non bu amoon fu mu dugg dootul wax ba mu amee fu mu dugg waxul loolu est-ce que bokk ma ni ba mu amee fu mu dugg ci Macky Sall ndax déggoon nga ko mais boobu génnee doon na wax de ñu quitté président Macky Sall mais fu moo lay wan ni fu mu dugg ko intéressé parce que ba mu duggee ci Macky Sall waxul am na wala am d'accord waaw du wax de bu xoola bu ñu amee da ñun bu ji ñu leen fu ñu dugg mais ñun ñoo jàng ci ñoom bu ñu amee fu ñu dugg duñu wax bu ñu leen génnee ñu wax kon dañ lay jiiñ foo dugg ngay wër bu amoon fu mu dugg dootoo dégg mu wax te tamit politique en vie amul waaw léegi nag ñoom segam foofu lañ ko bëgg a jàpp tamit Aline est-ce que duñ leen bàyyi ñu xool ba xam kan lañ mën a convaincre parce que wax xam nga wax bu defee épée da nga koo yëg sama yaay daf ma daan wax benn wax bu am solo buñ ma tooñee mu ne ma noppikat a xargatam non xam nga tey moom dafa am fu level bu mu nekkoon ci politique dafa dem ba wàcc ko dugg foo xam ni du foofu la war a dugg xam nga mooy fan mooy buñ si dugalee yaayu Sonko non gisoo niveau bi mu nekk ak ni fa muy wax xam nga loolu waxi ñeneen la quoi ay ñoom ñi nekk ci internet bi ñenn ñi nga xam ni dañoo ñëw ci internet ba pare amuñu ay argument jànguñu wax xanaa loo kii Aline internet pour nga ñëw wax si dala doon fekk ngay jàngantu théâtre wala nga nekkoon ci théâtre yi wala nga nekkoon ci série yi wala nga nekkoon ci yenn émission wala dara du dëgg mais xëy rek ni cëpp ni lay mooy def ñenn ñi amul argument ak ñi nga xam ni dañuy dugg di commentaire boo xam ni jaaduwul ak yooyu ñooñu dem na ba moom mu boole boppam foofu waaw kay parce que xam nga tey bu li muy def nii loolu ki mu koy def moom ba pare ki muy attaqué nii est-ce que kooku moo yore réew mi déedéet Aline Sonko ñun faluñu ko xam nga loolu est-ce que kii président Bassirou Diomaye Faye Diomaye moo fal Sonko Diomaye moo bind décret ne Sonko yore na gouvernement fal ko léegi koo falul ndax am nga droit xas ko est-ce que xam nga paa bi bu doon wax ak ñi nga xam ni réew mee leen fal d'accord naa mais le fait que ngay attaqué ko xam ni askan bi faluñu ko vraiment kooku moo la naqari. pourtant ñoom ñëpp moom la ñuy attaqué Ousmane Sonko. waa non feral bi mu leen feral la rek Aline fi ñu doon nampé rek. d'accord kon da nga jàpp ne naanukaay ba dafa amatul ndox. lu bi bari. loolu la rek. d'accord. loolu la rek mais man pour man tëj ko amul sens ba pare nit buy xaru du xool ci lu muy dal lu leer laa la wax lu mu njëkk a jege da ciy bëgg boppam borom tax nag day moytu borom baatu neen parce que baatu neen la yor. effectivement. oui jarul woo. jarul woo man bu ma ko woowoon mu ñëw du ma ko tëj de ginnaaw comptoir laa koy teg wut ku koy attaayaal bu añ jotee ma ne ko añal. ba suur
naan ataaya. une semaine da nga koy téye foofu rek di ko jox muy ataaya muy naan bu ngay ñib booy ñibbi wut foo ko dénkaane keneen tamit di ko xoolaat rek ba une semaine. du jël poids de loolu daa soof de ku ñu indi si police bi fekk ko moom mi ngi toog jeex na tax. non mais yenn yi jar ko quoi. waaw. léegi ñu génn ci waxu Moustapha Diakhaté. non Moustapha Diakhaté nañ ko def maam.